bismillah ci ëttu yëglekaay yi yéenekaay def lu baax tv.com seen bokk seen xarit Cheikh Beye moo ñëw di fësal li ci ëttu yëglekaay yeeg yéenekaay tey la lundi 9 octobre ci atum 2023 bi nga xam ne moom la ñu nekk bokk na ci li nga xam ne moom moo ci gën a fës daal di coow li nga xam ne daal mooy opposition ak pouvoir dana am wala du am ak baax na ak baaxul ñi ne baax na ñi ne baaxul taq na am taqul ndax taq na en tout cas li wér te wër moom fas yi nga xam ne moom lañ ji noon ne daal dafa am doomu jàngoro bi fas woowu moom seen i borom defoon nañ recours bi nga xam ne moom lañ ne woon daal moom moo tax fas yi kenn mënagu leen a fay en tout cas li wér te wër moom CNG bu course hippique bu Sénégal daal moom da cee tëddee njaaxaanaay waxagu ca dara ndax daal li nga xam ne moom la ci def moom moo di dëgg parce que fas yi daal ki nga xam ne ñoom ñoo war yor loolu di wàllu élevage mi ñoom ñoo bind ne loolu am na ñoom ñi nga xam ne bañ nañ loolu ñoo bind nañ loolu pour ñu attewaat leen atte bu bokkul ak atte bi ñu leen atte woon ndax daal wax nañ ne atte yi dafa am wuruj dafa am ak dëngte ak loxuur dëgg gu ci am moo tax ñu daal di lànk loole ne lii moom duñ ko bàyyi benn yoon mu jàll ndax daal gis nañ ne daal yëf yi daal dafa amul dara loo xam ne transparence ne wala loo xam ne jaarale nañ ko ci yoon ki nga xam ne nag moom moo atte loolu moom ñu koy wax docteur Alpha Sène moom moo ko atte waaye en tout cas moom atte boobu dees na ko attewaat li nga xam ne nag moom moo ci gës a fes moom daaw ci heure bii gis nañ ne daal yëf yi daal nee woon na mel ne tulleeg màlle ndax ñi nga xam ne daal ñoom ñoo fi nekkoon nekk ci panel yi nekk ci course yi bëgg ko lool doon ko dund ñoom daal heure bii gisoon nañ ne daal li ngi jaabaanjal di coow di wax naan ñi fi nekk dañ fi jóg duñ fi jóg en tout cas moom li wér te wóor moom ñii fi nekk moom seen mandat dañ ko prolongé mu war a dem ba janvier ndax course yi duñ ko ëbbee ci décembre ndax buñ ko ëbbee ci décembre ndax course yi danañ ko mën a dawal en tout cas ñenn ñi moom wax nañ ne course mënuñu ko ëbb mukk lu dul dañoo fay fas yi nga xam ne ñoom ñoo dawoon grand prix chef de l'état bi en tout cas moom entraîneur yeeg sooke yi sonn nañ jaaxle nañ jommi nañ ba àgg ci lool ndax ñoom seen koppar yooyu ci lañ yaakaaroon ñenn ñi daal wax nañ ne sax am na ci ay bor yoo xam ne mi ngi ràng seen digg gannaaw te ci koppar yooyu lañ yaakaaroon pour mën ko cee fay buñ leen ko fayul ndax du leen mën a jural sax ak demu kaso fii la ñu yemandi bàyyi bonne continuation à vous Dakar